bi ñu génnee ñun kaso sama première conférence de presse dama leen ne teg leen wax yooyu ci suuf booba jamono ñi ngi wax Amadou Ba du sénégalais ab guinéen la man leen Amadou Ba sénégalais la juddoo fi yaroo fi jàngee fi liggéeyee fi exerce fi toutes les responsabilités sénégalais bu kàccoor la nag waaye sénégalais la sénégalais bu kàccoor mooy Amadou Ba waaye ab sénégalais la moo tax affaire yooyu nañ ko bàyyi ñooñu di wax loolu su ngeen leen ne woon ñaata étranger moo ne Sénégal man dinaa leen jox chiffre waaye dama waroon bàyyi rek bañ a jox chiffre fu ngeen dajeeg ñoom nee leen ñaata sénégalais ñaata étranger ñoo ne Sénégal duñ leen mën a wax ñaata étranger moo ne Sénégal ma jox leen des chiffres concrets nga xam ne recensement ANSD bii ñu def bu mujjee bi moo joxe chiffres yooyu bu ma ci daanelee di ngeen mën a xam ndax seen problème mi ngi jóge ci ñooñu wala déet. population Sénégal dernier recensement bi 18 millions 126 000 habitants la 18 millions 126 000 habitants étrangers yi boo leen dajalee ñoom ñëpp. Ils font 207 791, soit 1,1% de la population sénégalaise. lii mooy statistique yi xam nga suñ leen nee ñii mat nañu 3 millions newoon nañu population guinéenne bi mat nañu 3 millions te ñoom ñëpp Amadou Ba la ñuy voteel xanaa kay 3 millions de Guinéens bu ñu votoon Amadou Ba Bassirou Diomaye Faye du dégg wiiw yéen ñii seeni quartier 3 millions sur 18 millions xam ngeen lan la c'est 1/6, ça veut dire juróom benn kër yoo gis benn bi étranger la war a doon est-ce que fii Géejawaay juróom benn kër yu ne benn bi étranger moo ko moom c'est-à-dire nañu waxante dëgg te di wax lu yenu maanaa est-ce que Sénégal foo tourner peut-être ñu bëri Ndakaaru la ñuy yem Ndakaaru am na quelques étrangers demal Touba Mbacké demal Kaolack demal Guinguinéo demal Fouta di nga dox lu yàgg doo gis benn étranger kon ku leen gëmloo ni étranger yi ay milliards lañu fii Sénégal day ni wax lu ko neex ñun ñii di sénégalais ay tukkikat lañu parce que dañuy utiliser ay arguments yoo xam ne mun na jural sénégalais yi nekk bitim réew ay problème nañu def attention de est-ce que xam ngeen ñaata sénégalais ñoo ne bitim réew on a entre 750 000 et 900 000 sénégalais qui sont hors du Sénégal imaginez 900 000 sénégalais bu ñu leen tuuroon Sénégal tey fa ñu ne ñu ngi fa am seen sutura di yónnee ñu bëri ay famille ñu leen di dimbale sénégalais ñi ngi fii biir Afrique de l'Ouest bëri fi boo demee Mali di nga fa fekk sénégalais boo demee Guinée di nga fa fekk sénégalais boo demee Gambie di nga fa fekk sénégalais boo demee Côte d'Ivoire di nga fa fekk sénégalais kon nañu def attention boo ci dollee nag ñun panafricanisme la ñu woote kon am na loo xam ne buñ ci soree ba sori yéen a ngi dégg France ñu naan extrême droite bu ñu xëyee dal ci africains yi wala étranger ne suñu malheur yëpp ci ñii la jóge suñuy mbokk di ko dund mu métti lool ñu xam ni ñenn ci ñoom bu ñu gañe woon boo moytul dañu leen di lem ak seeni bagages yu ñibbisi kon ñun bu ñu commettre les mêmes erreurs